Chimutupa de Kubutupa Kamarakuna fo jeune diocèse bi yep tew pour dundeligni nan JMJ journée mondiale de la jeunesse da donne ñaari fan yi nga xamné dañuy jappalanté ci sen ngëm jappalanté ci sen ngëm ndaxté suñu dundé donul dund bi nga xamné bës bu nek day neex lélé jafé jafé mëna tax sa ngëm déllu ci ginaaw donc période là pour ñu jappalanté déglu tamet message avec bi want té message avec bi ak message pape François mom la bëggone jëk wax donc message homme message bi nga xamné dafa djublu ci ñom jeuni ñu mëna mag ensemble ci sen gëm ci sen ciofel ci ciofelu yalla ci élection yi monseigneur waxon nako sank mune len dekk bi ñoko bok ñu ngi dem pour élection donc ku nek war nga def sa devoir def sa devoir nga respecter devoiru kelé tamit ci limu tan donc bu len kenn nax ba ñu dugg ci mbirum violence musul defar yak rek lay def donc lool la len di ñaan tamit ñu xol ci li nga xamné moy sen gëm ndax té catholique jeune tamit dafa don nit ki nga xamné war na xol fu sori mu nan dekk bi ñoko wara tabax voilà dekk bi ñoko wara tabax donc lool la ci bëggone wax moy woné lu ciofel Christa pour ñun ñëpp aduna bi yëpp way aduna si yëpp genou ziguinchori dañ ko jox genou brun pour ñu préparer JMJ yi ñëw ñu leen ko joxé ni dafa doon wonéu kay sen ngëm ndax ñom tamé ñu mëna mag ci ngëm bobu bané prochaine donc ñu mën ko jox benen doyéné tamit voilà merci